bàyyil kër googu na mu mel na nga ko fekkee bàyyee ko noonu mooy Awa. te nga bàyyi ci ni jëf mi ngay nettalil. te nga bàyyi ci ni jëf mi ngay nettalil. sëy bi nga naan musoo ko bëgg. wax yaa ngi ca wax yëpp wax yu rëy yaa ngi ca wax yëpp. waay. Mouhamed ak génti seen fekk mu ne ko na takk xaditaal na Alioune takk xaditaal te duñu am góor bu la gën yooyu ci gént ci la oh my god. Awa yow boo nekkoon en Occident yow dañ lay interne di la faj wéroo danga am ay lii ay feebar la wéroo dañ lay sol robe ba yeewal la ko ci ginnaaw di la jox ay garab nga nekk ci hôpital psychiatrique yi di taxawàllu yenn saa yi boo agité ñu tëj ci cage yi piqûre la ba nga calme yow wéroo ah. say xeetu mën a fen ak say xeetu manipulation lu mu doon Awa Thiam lan la ñi ngay ñàkk jom. dégg naa nag yaa ngi wut ku la tontul ci ñuy wax ci réseaux sociaux yi ci ñu sañ wax ni ku ñu tontul la man mi sax maa ngi lay wutal waaye aw buñ la waxalee ba pare aw baa doo leen lépp wax ci aw baa doo leen lépp wax ci ñoom duñu aji càm gerge laa de duñu les étoffes de duñu jaaykatu cuuraay yi de duñu jaaykatu nappe de table yi farine de lii de duñu jaaykatu jus yi de duñu jaaykatu sungam olivut yi de aw baa doo leen ko lekk baa buñ la waxalee rek duñ leen di fay ci saa si aw foo ma woon ak ma wuyu la yow bàkk nga njàkk yow sa ñàkk jom fexe ne ba nga dugg ci man doo too ko defati sama lemm gi yow xaw ma ku mu nax waaye du yow foo ma woo ma wuyu la yow rek lay topp dégg naa nga ni da ngeen di delloo si teraanga yi mais woo ngeen ma pour indi ko mais jotu leen ma boobu ba tey guddi sax damay taal sama téléphone yéen rek laay déglu yéen kese laay déglu boo leen waree ñëw rek yéen nee na ma heure rek pire rek ma ñëw toog te boo leen di indi teraanga yi jamaa boobu ma may xaditaal ba mu sol ko jour takkam na ngeen ko fomp ba mu sa dindi poudre ba ca takk yëpp delloo ko ca coffre ba indiwaat ko dama leen ko joxee woon. est-ce que yaa ngi may dégg sale garce que tu es yow en fait yow tu es un élément nuisible à la société. baaxoo ci kër baaxoo ci àll baaxoo fenn tu es toxique. la rappeur ba doon wax if I were you I would kill myself. yoo xam